وجهت كلي بعمد وشكور إلا ولي المؤمنين fukkeelu وشكور at biñ koy def fii ci Daaru Salaam kan ñan ñoo koy taxawal mooy daayira bi nga xam ne nii lenn du seen yitte lu dul liggéeyal Serigne Touba lenn du seen yitte lu dul feeñal mbégtam Serigne Touba lenn du seen yitte lu dul feeñal lépp loo xam ne dina sagal Serigne Touba daayira boobu mooy daayira Dialibatoul Mouhaqqiqin nekk fii ci Daaru Salaam ren nag mu nekk fukkeelu at biñ koy taxawal du ñu def dara lu bàyyi leen ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor programme yi dañuy jox sunu kaddu jëwriñ Alioune Diop mi nga xam ni ku ne xam na taxawaayam ci dëkk bi ci ni mu taxawee ci mbokk taalibe yi rawatina nag bis bi nga xam ni mooy bis bi ñuy màggal Serigne Touba ak di ko sant kon dañuy jox kaddu gi jëwriñ kon jëwriñ bisimilah. billahi min asaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salaamaani abdal xalqi kullihimi ala allazi saada fi l arbai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihimi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen nuyoo fii ci daaray Jaalibatul Maraaxib tàmbalee suñu nuyoo nag ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom sàmm ko may ko fa nu gudd ak gu wér mu yàgg fi lool ñu topp ci ginnaawam nag ba làq ngërëmam ci biir liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba di nuyu mboolem kilifay diine yi waaye di nuyu mboolem taalibey Serigne Touba yi di ko tàmbalee nag fii ci dëkk bi ñu nekk Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba di nuyu mboolem sëti Serigne Touba yi ak mboolem imaam yi ak borom xam-xam yi ak mboolem jullit ñëpp rek tey nag ñu ngi fii ci daara ji di leen woo ci bis bi nga xam ni mooy bisub màggal borom Touba ak sant ko ren nag muy fukkeelu at mi ni ko sëñ moom di si waxee ñu war ko defee fii ci daara yi Jaalibatul Maraaxib mu war a doon samedi le 11 mars muy bis boo xam ne nag day bis bu rëy ci nun ndax bisub alxuraan la ak xasida ak waxtaane Serigne Touba ak bernde ak waxtaane dëgg ay njariñ yu bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bis boobu nag def gii ñu koy def day lu nu war ndax Serigne Touba kat ku ne xam na ni ak ñoom ci àdduna du lenn lu mooy liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu doonee jaamu bu yàlla bu sax ci jaamu yàlla kon nag loolu moo waral képp kuy ab jullit sant Serigne Touba war na la képp kuy ab jullit màggal Serigne Touba war na la waaye rawatina ñun ñi nga xam ni ñooy ay taalibeem te mu wax ni képp kuy ab taalibeem moo la tànn nga bokk ci biir ak njabootam te képp kuy taalibeem it mu defal la nga amuk mucc adduna amuk mucc alaxira sëriñ bi fàggul nu ñu am texek adduna ak texek alaxira ci loo xam ni ay coono la ko defee ndax am na ci kaw suuf juróom-ñaar fukki at ak juróom te nee na mosumaa juum mosumaa mooy yàlla sama xel mosu koo xalaat te mosumaa fàtte ñetta moor sama diggante sama borom def naa ko ba mat sëkk mooy lu mu digle def naa ko lu mu tere defuma ko te lépp lu mu dogalit neex na ma ñett ma war sama digganteeg mindee fi mooy mosuma cee tooñ kenn te ku ma ci tooñ jéggal naa ko te lu ma amit bokk naa ko ak ñoom kooku mooy Serigne Touba nun taalibe yi nag mun noo fay Serigne Touba mukk ndax nee na wajaha rabbi lahum bi lentiha baadal mamaati kulla xayrin yustaha Serigne Touba ne man sama taalibe bu faatoo dugg ci bàmmeel ba keroog muy tàbbi àjjana du gis lu ko tiital du gis lu ko jaaxal du gis lu koy naqari kon kooku mooy Serigne Touba kon sant ko war nanu màggal ko war nanu waaye yëmu ca Serigne Touba nee na mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom defal na leen ñu féete kaw keneen ku dul ñoom ci ay jëfam la ko defee moom Serigne Touba xaadimu rasulullahi inna allazina taallaqu biya faaqu xayruhum illa yawmil qiyamati kon Serigne Touba mën na koo fay sant ko war nanu màggal ko war nanu Serigne Touba defal nanu ñun taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom képp ku ci faatu nee na boo duggee sa bàmmeel ba keroog ngay tabbi àjjana nee na doo gis dara la jaaxal baalu la naqari loolu képp bu ci yemoon doy na sëkk waaye bu ca doolee nag defal nu gën keneen ku dul nun te loolu mu ay waxam la mu bind ko kon taalibe yi mën noo fay Serigne Touba kon nag màggal gi ñu ko fas yéene màggal dafa teg ci xam-xam bu wér te diggante Serigne Touba nag ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gisoon nañ mu wax ni lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli moom de ba mu jugee di liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jox naa ko sama yéene jox naa ko sama xam-xam jox naa ko sama liggéey jox naa ko sama ruux jox naa ko sama yaram jox naa ko sama lépp amu ca benn yoon nag boo xam ni mës na dellu ginnaaw Serigne Touba itam nee na diggam ak rasulullahi léppam day màggal léppi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu bajjulu kullakal yawma mahqadin wa insha rabbi laa ura dëhra zawan yi kon nag war nañ koo màggal nun war nañ ko jox sunu léppit loolu moo tax nag sunu dund gépp nu was ko yéenee jeexal ci liggéeyal Serigne Touba kon nag bis bii ñuy amal fii ci daara yi Jaalibatul Maraaxib ren la am fukki at ñu koy defal Serigne Touba nu bëgg nag képp koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah
bis bii noo ngi la ciy woo di la ko yëgal ni ko fas yéene defee rek incha allahu danaa ci junj tuuti waaye jëwriñ yi buñ ñëwee daañu ko yaatal ba ñu ko jàppee rek lañ tàmbali woon di jàng alquran ndax moom moo waxoon ni lu ko waaye di defal te boole ci alquran dana ko nangu bu wér moo tax bañ ko tàmbalee lañ taxawal daaray kaamil de fukki nit ak juróom boole waxtu nekk ñuy jàng ay kaamil ci diggante yi ba fii nu toll yaakaar nañ ni ñu ngi ci juróom fukki kaamil alquran bëgg nag buñ demee bañ ne gannaaw suba la muy le 9 mars incha allahu ñu xëy yendowaat fii njàngum alquran ànd ko daara yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi comme niñ ko baaxoo defee buñ ca jógee nag incha allahu ca guddi ga am nañu ay mbokk taalibe yu bokkoon ci sunu mbooloo mii yàlla dogal ñu jiitu ji wuy ji seen borom ñu bëgg leen a fàttaliku ca guddi ga incha allahu ci jàng alquran ak defal ay sarax ak i ñaan buñ ca jógee nag bañ xëy di ajjuma yow ak la 10 nag ñu fas yéene amal guddig maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mor Sow dana ci dikk nu mu gën a yaatoo bu ñu xëyee nag muy samedi di la 11 mars di bisub Serigne Touba bi nag ñu fas ko yéene ubbi ko njàngum xasida gannaaw jullik suba maanaam bis bi jant ba jant la bu ñu sëlmalee suba rek lañu fas yéene tàmbalee xasida googu nga xam ne mooy bara anil baaqi minal amradi di menul baaqil xadim buñ ko ubbee jàng ko ba mu àgg ñu teg ca nooru daara yi nii mbooloo mi koy jàng itam ñi ngi fii ci biir daara ji incha allahu ñoo ko fas yéene taxawee bu àggee nag ñu wéyal njàngum xasida mi ci kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñoo koy ubbi yéen doon njàngum xasida mi bu ñu demee ba bëccëg ba nga xamante ni maanaam ak dal am na bu baax ñu daal di nag fas yéene fat xatmu li nga xam ne mooy alquran ji ci ki nga xam ne mooy sëñ Saliou Touré ak njabootam ñoo ñëw di ko taxawu ñu xatmu alquran ji doon jàng yëpp jébal ko Serigne Touba daal di wéyale njàngum xasida mi ci bëccëg gi bëccëg guddi ga bu demee bëccëg guddi gi tam noonu lañ koy fas yéene fanaanee ba bët set incha allahu kon loolu mooy liggéey bi ñu fas ci yéene nag doxal lépp rek ngir bëgg cee wut ngërëmul sëñ Touba ak sàkku ci li nga xam ni mooy mbégam kon bis baa ngi noonu dama doon ubbi rek waaye jëwriñ ji bu ñu dikkee dañ ko gën a yaatal ñu ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwunu kenn kilifa yëpp noonu leen ko yëgal ak mbooleem taalibe yi jërë ngeen jëf ñu ngi sant mbokki taalibe yi di leen jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ma jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Gueye bismillah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbooleem mbokk yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen kon dégg ngeen woote bi ci ne ko sunu jëriñ waxee Seydina Alioune Diop waxee nu leer woowu kon na nga ko déggee ne noonu ñu ngi ci woo ñëpp nag mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp bàyyiwun kenn góor a jigéen mag ak ndaw rawat nag mboolem daare alxuraan yi ndax ni ko jëriñ waxee ci alxuraan yi dégg ngeen ko léegi kon mboolem fu daare alxuraan nekk fii ci réew mi ñu ngi la ci woo waaye nag ci njiital daare Serigne Saliou Touré waaye ci njiital Serigne Khadim Touré doomam moom at mu jot da koy ànd ak ñun ba waxtu ñaan mu xatmu ko di ci teg daare Serigne Mor Khary Gueye daare Serigne Abdou Gueye daare Serigne Saliou Diagne ci njiital Serigne Mohamed Diagne nekk fii ci daara ji ak daare Serigne Ndiaga Fall daare Serigne Yoro Gueye daare Serigne Abdoulahi Dia ak daare Serigne Imam Serigne Baye Dia fii ci Daaru Salaam ak daare Serigne Abdoulahad Gueye ak daare Serigne Alhaji Omar Ndaw fii ci Daaru Salaam ak daare Serigne Khadim Lo Gaydel ci njiital Serigne Souhaïbou Samb ak Serigne daare Serigne Thierno Alsane Si ak daare Serigne Mohamed Lay ci Daaru Salaam ak mboolem mbokki daara yëpp bàyyiwun kenn bu loolu jàllee it ñu ngi ci woo mboolem kilifa diine yëpp di ci jiital ak Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides waaye di ci tegit Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo ko nekkal fi Serigne bi di ci teg tamit si Abdou Khoudoss Mbacké ak mboolem ay rakkam ci Touba Darou Rahman Serigne Mouhamadou Lamine Mbacké moom Serigne Mbacké Madina Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké moom Serigne Cheikh Moudou Fatou Khary ak Cheikh Mahamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké ak Cheikh Abdoulahan Mbacké Serigne Bassirou Mbacké Soubayrou moom Serigne Soubayrou moom Maam Thierno ak Serigne Moudou Mbacké Touba ak Serigne Moudou Cheikh Mbacké ibnu Serigne Moustapha Bassirou ak Serigne Mbacké Madina ibnu Serigne Abdoul Khadim ak Serigne Moustapha Mbacké Ñaaxar ak mboolem waa Ñaaxar gépp ak Serigne Moustapha Bousso Touba Kër Magueye Ndaw ak mboolem waa Touba Kër Magueye Ndaw yëpp ñu ngi leen woo bàyyiwul kenn ba loolu jàllee it ñu ngi ci woo mbooleem waa Kër Maam Serigne Fall yi ak Baye Fall yëpp waaye ci njiital si Hamdi Moustapha Fall moom Serigne Moudou Mbenda xalifa général de Baye Fall ak Serigne Moussa Fall Serigne Cheikh Ngunda Fall Serigne Amdi Fall Daaru Bayre Serigne Khadim Fall Serigne Aliou Fall nekk fële ca Mbour 2 Serigne Khadim Lo Gaydel Serigne Khadim si Abdat Nar Fall Serigne Cheikh Bada Ndiaye ak si Abdoulaye Fall ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci woo ak mbooleem ñeen ko baaxoo àndal ñëpp rawat na waa Touba ci njiital Serigne Cheikh Lo ak Serigne Ibrahima Diop Serigne Daara ak mboolem Touba Dogonu ci njiital Serigne Mor Dioum ak Daaru Minam Saloum ak Njóobeen ci njiital Serigne Pape Diop Xomban ak Serigne Saliou kennal borom Touba waxtaane borom Touba ak waa Kaolack ci njiital Serigne Soxna Aram Ndiaye ñëpp ñu ngi leen woo bu loolu jàllee it ñu ngi woo suñu bàyyi koñ bi ndax jëruñ dafa wax ni suñu bàyyi koñ bi ñoo ñëpp nañ leen tudd ndax ñoo bokk daara ji seen njaboot ak seen i sët ak seen jarbaat ñoo nekk ci daara ji
moo tax jori ni ñoom ñëpp nañ leen tudd bañ cee bàyyi kenn rek waaye loolu ñu ci jiital sëriñ Tansiir xasaayid mi nga xam ne moo nekkal sëriñ Salim Touré fii ci Daaru Salaam ñu ngi ko ci wocc bis bi moom ci la bokk am nu jot da koy ànd ak ñun ak suñ teg ci suñu baay Assane Diak muy baay Naar Diak ak suñu baay Ibrahima Thiandoum baay Mbaye Ñing baay Birane Diop baay Lamine Gueye baay Ousseynou Thiaw baay Bassirou Diang baay Masser Fall baay Adama Fall baay Mbaye Fall ak baay Mbër Fall baay Pape Jonn baay Ndiaga Badiane Serigne Gora Ba ak imam Ibrahima Mangane ak imam Moudou Kane ak imam Serigne Mbaye ja waxoon naa ko léegi Serigne Daria ak imam Serigne Fallou Gueye ak Serigne Saliou Diagne Serigne Diaga Fall Serigne Yoro Sow chef de quartier fii ci Daaru Salaam Serigne Ousseynou Serigne Assane Diong Serigne Gora Thiam Serigne Pape Diop Serigne Baye Ndiaga Diop Serigne Pape Sène Serigne Malick Niass Serigne Habib Ndiaye Baye Abdoulaye Fall Daaru Salaam Baye Cheikh Mbaw Serigne Samba Sow Serigne Cheikh Samba Sow Daaru Salaam ak suñu Baye Alioune Seye ak Serigne Gora Ba ak Serigne Aliou Badara Mbaw ak suñu Baye Mbaye Thiaw Baye Alhaaji Dia Serigne Alhaaji Diop ak waa këram Serigne Jibi Diallo di sa kër gi sës fii ci daara ji ak suñu Baye Jibi Amar ci Daaru Salaam Baye Abdou Gueye nekk fële Daaru Salaam ci wetu Semba suñu Baye Ndongo Samb ak Serigne Diop nekk fii kër den dekk ñoom soxna fi ak soxna Khady Yaay Fall ak mboolem waa commune bi yëpp bàyyiwul kenn ku dégg woote rek nga xam ne woote matériel ak képp ku bàyyi nga xam ne xel yi ma fattu waaye bis baa ngi noonu seen bés la ngeen waa Daaru Salaam gépp kon nag was kaddu gi jox ko Serigne Mbaye Thiam mu ñëw wax la ci topp Serigne Mbaye bismillah billah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wassalatu wassalaamu ala rasulillah barkab xaadimu rasulillah bokki jullit yi bokki taalibe yi bu ngeen déggoo noonu ko jóorin yu baax yi waxee rek muy bis bu am solo boobu nga xam ne dañ koy fàttali rek waaye mboolem dëkk bi xam nañu ko muy bisub sant Serigne Touba ak màggal ko di bis boo xam ne mboolem murit yëpp xam nañ ko te di ko yàkkamti waxtu wu nekk kon ni ko jóorin yi waxee rek ñu ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàngkatu xasaayid yi nekk ci dëkk bi bàyyiwuñ kenn mbooleem kuy yëkkati kaddu di wax ci xasaayid Serigne Touba rek ñoo ngi la ci woo ci njiital Serigne Ibrahima Gueye fulkul masxuun ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Moustapha Ñing ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Moustapha Seck itam ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Modou Xabbaan Gueye ñoo ngi koy woo ci bis bi di ci woo Serigne Abdoul Khadir Diagne ca Ndakaaru ku nekk xam ko moom ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Bamba Dior dëkk Touba ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Mor Massamba Diop moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Ousseynou Ndiaye ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Mame Mor Sougou ñoo ngi ko ci woo Serigne Alhaaji Mbuub itam ñoo ngi koy woo ci bis bi Serigne Khadim Akassa ak Serigne Mbacke Ngom ak mboolem jànkatu xasaat yëpp rek bàyyiwuñ kenn wàllu waxtaan wi nag ñii lañ ko fas yéene àndal Serigne Gana Messere Makhtar at mu nekk xam ngeen ni moom lañ koy àndal waaye ren ñu ngi ci woo itam Serigne Boussa Seck Touba di ko ci xaar itam Serigne Abdoulahi Thiam imam moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi di ci woo Serigne Jibril Mbeng ak mboolem kuy waxtaane mbaaxuk Serigne Touba gi rek ñoo ngi lay woo ci bis bi waaye di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di ci jiital fédération Xidmatul Xadim bi nga xam ne jëwriñ Seydina Alioune Diop moo ko jiite waaye di ci woo itam mboolem jëwriñ ñu ko ngànk yëpp jëwriñ Serigne Mame Gor Thiam jëwriñ Serigne Mahamadou Sy jëwriñ Serigne Abdou Gueye jëwriñ Serigne Leyfu Kanji ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ngànk fédération Xidmatul Xadim yëpp ñoo ngi leen woo ci bis bi waaye di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo féete fii ci Daaru Salaam ak li ko wër daayira sopp Serigne Fallou jëwriñ Serigne Alhaaji Mbuub daayira Maam Jaara jëwriñ Soxna Ndag Ba daayira Maam Jaara jëwriñ Soxna Jatu Ndooy daayira Nuuru Daarayni jëwriñ Serigne Góora Gueye daayira Xisbullahi Yaqin jëwriñ Serigne Abdou Gueye daayira sopp Serigne Salihu jëwriñ Serigne Mastin daayira Safinatul Amaan jëwriñ Serigne Basiru Seck daayira sopp Serigne Salihu jëwriñ Serigne Babacar Diop daayira Xidmatul Xadim jëwriñ Serigne Mamour Soumaré daayira Jaalibatul Maraaxib Daaru Salaam 2 jëwriñ Serigne Papa Gueye daayira Fathul Wahab R100 jëwriñ Serigne Mor Sey daayira Taysirul Asir R100 jëwriñ Serigne Mbaye Sarr daayira Jëzbul Mourid R100 jëwriñ Serigne Gam Mbeng daayira Makarimal Akhlaq R100 jëwriñ Serigne Marangom daayira Miftahul Xayri Silma jëwriñ Serigne Pape Mboup daayira Maam Jaara jëwriñ Soxna Mbeen Gay daayira Touba Xelkom jëwriñ Serigne Pape Ba daayira Jërëjëfe Serigne Bamba Ngumsaan jëwriñ Serigne Salihu Mbay daayira Wakkaan Xaqan Ngumsaan jëwriñ Serigne Ibrahima Seck daayira Tazawudu Sixaar Som jëwriñ Serigne Abdou Gueye daayira Mawahibul Quddus jëwriñ Serigne Leyfu Kanji daayira Tazawudu Sixaar jëwriñ Serigne Papa Ndiir Majmahun Nuurayni ci njiital Serigne Khadim Fall Majmahun Nuurayni ci njiital Serigne Ndiaye Gueye Diwaanul Muridina jàkkay murid jëwriñ Serigne Sidi Gajaga ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp noo ngi leen ci woo di ñaan ku ñëw ci bis bi yal na la Serigne bi teeru teral la te dugal la ci waqdi hawaa'ijal lazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu waaye mu dugal la it ci innal lazina saaroo fi xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati
kon ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Mor moo indi li ci topp incha allah. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak noonu la ñuy nuyoo suñu am di Modou Mbenda Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mun naal liggéeyal ko maam yi baax yi mu àggale ko ci ak sagoom te ñu ànd koog moom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi fas yéene yëkkati suñuy kàddu nag di ko jëmale ci bis bi ñuy defal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fii ci Daaru Salaam muy le 11 mars fii ci école bi ci Daaru Salaam yëkkati suñu kàddu nag di ko jëmale ci guddig maam Cheikh gi nga xam te ni moom dañ koy defal Sëriñ Tuubaa di ko jagleel bis bi di ko lay taayee muy avant première bi di tombeek ajjuma ñu ngi ci woo Baye Fall yëpp buñ ci woowee suñu am di rek nga xam te ni moom mooy kilifa ak Baye Fall yi mu matale lépp di ci woo suñu mbokki taalibe yi nga xam te ni ñoom la ñuy àndal fii ci Thiès ak ci gox-goxaane di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci turu yàlla boobu ñu ngi leen ci woo bu baax a baax su nga xam te ni suñu woowee suñu maam Góor Thiam ak suñu Lamp Thiam ñoom rek ñu matale lépp suñu Sérif Ngom waa Madina Fall Kawsara ak waa Sitalamine axlu Baye Fall yi nga xam te ne ñooy dundee turu yàlla boobu ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp di ci sàkku seen teewaay comme ni ñu ko daan àndee ak ñoom di leen ci xaar bu baax a baax a baax jërëjëf. mbokk yi ngeen da xam ne yéen a doon teewlu kàddu yi bis baa ngoog muy bisu sant Serigne Touba ak màggal ko di ci woo mbokk jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy waa kër Cheikhul Khadim rawatina nag daayira bi nga xam ne ni fédération Xidmatul Khadim nga xam ni Serigne Aline Diop mi nga xam ne mooy suñu jëwrin nekk jaamu mbooloo mi mu ngi wax ni bis bii rek la soxla waa Xidmatul Khadim ndax benn bis rëyul ci moom budul bis bii nga xam ni mooy bis bii mu ànd ak daayiram bii nga xam ne ci li liggéeyal Cheikhul Khadim di ci sant Serigne Touba ak di ko màggal nee na bis bii moom foo leen ci yem yéen a ci yemale seen bopp nee na yéen ak moom yéen a ko bokk mu ngi leen ciy jox mu ngi leen ci jox wàccuwaay bu mag a mag a mag rawatina nag jëwri yi nga xam ni yàgg ngeen a ànd di sonn guddi ak bëccëg ginnaaw su loolu it ñu ngi fàttali bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ci Daaru Salaam bis bi sa bisa jàppal ni bis bi yaa war a dalal gan yi bàyyiwuñ ci kenn rawatina ñi nga xam ne seen i njaboot ñoo nekk ci biir daayira bi comme niñ ko limee léegi ci bi ñuy lim kilifa yi bis baa ngi noonu le 11 mars lay doon fii ci Daaru Salaam boo weesoo école bi rek incha allahu rabbi boo ëgsee rek warombe école bi di nga jot bâche bi ñu ngi ci woo ñëpp rawatina ñiy dund xasida nag bàyyuñ ci kenn ak ñi nga xam ñoo dund alquranu karim kon bu ko defee ñu ngi yemale foofu sunu kaddu di leen woo ci bis boobu rek di ko fàttaliwaat bu baax a baax le 11 mars incha allahu rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu huwa annabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa alxabibu wa yukaffiru alqalil